حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فانتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فانتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو ما كسب. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على الفاتح الخاتم سيدنا محمد الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci biir réew mi ak ci bitim réew tànn rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ngeen miin, juróomi baat yi ngeen tàmm, juróomi baat yi ngeen safoo, di juróomi baat yu saf yu dul sappi, di juróomi baat yuy xew te du xewi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen rek ci seen xadiisu sabaax te xadiisu sabaax bi mi ngi jublu ci nidaatu rahman di xoote yi nga xam ne suñu borom moo koy woo way gëm ñi, ndax yàlla am na fulla ju day ni xooteem bi du ko jooyal mukk di ko jëmee ci ku ko gëmut. moo tax yaa ayyuhal lazina amanu rek ngay gis, doo gis mukk yaa ayyuhal lazina kafaru. moo tax boo weddee yàlla, yàlla invité wut la, waaye nag ñi ko gëm rek la invité. kenn ku ci nekk mu jagleel la invitation d'honneur. invitation bii nag mooy invitation wu ñaar fukk ak ñeent, muy arrabiu wa ishruun. yàlla di ci jàngale settantal bañ di gaawtu, bañ a yàkkamti, bañ lu la sa xol may mbaa sa xel may la ko rek nga di ko def. jëmale nag woote bi ba tey ci njiit yi, ndax mu ne njiit warul gaawtu, njiit warul yàkkamti, waaye njiit dafa laaj borom dal, njiit dafa laaj borom teey, njiit dafa laaj borom nekk ku borom ak gis-gis, kuy settantal, koo xam ne boo juumee ñëpp juum, say juum war naa néew, koo xam ne boo tarxiisee ñëpp daanu, say tarxiis war naa néew. yàlla nag jubale ko ci njiit yi, ndax koo xam ne boo yëkkatee sa ngànnaay ne damay xeex ñëpp xeex la soo dóoree ñëpp dóor, boo xàccee balaa dal ñëpp xàcce ndoor, ki nga bëgg a dóor ñi far dóor ko. bala ngaa dóor na nga fekk nga dóor ku dóorlu, bala ngaa xeex na fekk nga xeex ci lu xeexu, bala ngaa rey na fekk bakkan bi ngay rey yàlla digle na nañ ko rey. tey nag yonentu bee yónni ay njiit ñi dem ci benn sariyatu muy ñàngal
njiit ya desee teey desee dal ba yàkkamti ci luñ warta yàkkamti ba rey bakkan buñ warta rey ba xeex ak kuñ warta xeex ak yàlla nag di leen yedd ci loolu waaye yeddaale na ci képp ko xenu responsabilité bu la ko yàlla xenee nga xam ñoo ko xenul da nga war a bàyyi xel ci ñi nga xam ne ñoom nga xenul xen bi rawatina ñi nekk ci mbedd mi di dégg loo dul dégg di gis loo dul gis léeg-léeg ñi dégg ku la wax lu la naqari ñi xeexal la ba ñu gaañ leen mbaa ñu rey leen te fekk doo ko yëg wala ñi saaga leen te fekk doo ko yëg su boobaa ñooña ñu jara bàyyi xel lañ ku leen dut bàyyi xel rek te nekk borom njaboot sa xel des na te matuloo njiit moo tax yàlla ne yaa ayyuhalladina amanu yéen ñi gëm yàlla ida darabtum fi sabilillahi bu ngeen dee tukki dem di jihaati wala ngeen tukki ci lu duhut jihaat fa tabayyanu dee leen birlu dee leen def ndànk di settantal bu leen tarxiis ndax bu ngeen tarxiisee ñu bari daanu bu leen gaawtoo ci luñ war a teeytu bu leen rey kuñ warul rey wala taqulu liman alqa ilaykum salama bu leen waxati mukk ku ngeen dajeeg mu nuyu leen ci baatab assalaamu aleykum bu leen ko waxati ne ko lasta muminan gëmuloo yàlla te dara taxut ngeen koy def loolu tabtaxuna arada xayaati dunia sàkku marchandise am àdduna mi mu xamee muy gàttam ya rek ngeen bëgg koo rey pour mën koo jël a tax ngeen koy def loola assalaamu aleykum kay muy shi'aarul mu'min bu la ko ab julit waxee kay lii lay mandarga mu ko mën a xamee la waaye baxi leen fi pangatam àddunaam góor gile ak ñu mel ni ñoom te yëg ne fa indallahi maganimu kathiratun nekk na fa yàlla ay màng yu bëri yoo xamee na ni yéen rek la ko préparé te nag kazalika kuntum min qablu kii lim nekkoon ngeen nekkoon da ngeen a nekkoon ñu gëmutoon yàlla yonentu bi ñëw dimbale leen ba ngeen gëm yàlla ñii xàmmee seen ak ngëm ci tudd baatu laa ilaha illallah di xàmmee seen mandarga ci baatu assalaamu aleykum kii wax laa ilaha illallah amee mandargaam assalaamu aleykum ngeen ne dafa koo wax rek ngir ragal jaati dal ci kawam di ko rey fu ngeen ko teg moom ngeen nekkoon fa man allahu aleykum yàlla xéwéleet kon nag fata bayyanu waxoon na ko mais da koo kiitaat ngir ne njuumte bii ngeen def lu rëy la su ma leen ci toppoon ngeen alku kon bum ñaar attention def leen nank fata bayyanu inna allaha kaana bima taamaluuna xabira yàlla ni muy daanee aaya ji rek moo lay daane li ngeen def ak la ngeen ci jublu man dama koo xam doonte yéen am nañu nekk seen biir jiital leen te xamu leen lu tax ngeen def man xam naa ko la ngeen ca jublu yëpp lekk xal li jàmbur ji te fekk aaya ji li ko tax a wàcc boo demee ca sunnanu ibnu Maaja ci leen na ca Imran ibnu Husayn mu ne yonentu bee yónni benn armée ci jullit ñi mu yónni leen ca xéeféer yi pour ñu war a xeex ak ñoom bañ demee ñi xeex ak ñoom xeex bu métti ray leen xam génn góor tabarakallahu goo xamee ne nii moom fameem ba mu bokk moom kenn dong nga ci gëm yàlla ba ko gaa yi dëgmalee rek seen ko mu dal ak seen fas ya mu gis na ñee ay jullit lañ mu ne tumuranke xool naa de ci biir samay bokk waa gis naa samay bokk xolam sedd mu yëkkati xetam wa fekk ma ngay sàmm ay gàttam ca gannaaw doj ya ne leen ashhadu an laa ilaha illallah inni muslimun man julillah seen mbokkam julillah assalaamu aleykum gaa yi dëbb ko xeej ray ko ñëwali yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu ñëwalee yonantu bi ne yonantu bi xal ko nan loo def mu solo ko lim def ne ko man de dafa am koo xam ne tudd na baatu seede bi waaye rey naa ko xam naa nag dafa tudd baatu seede bi rek ngir ragal jaati yonantu bi mer xam nga léeg-léeg nit ki juum ci sa kanam kilifa sa kilifa di la wax nga juumaat ci faral ni nga koy tontoo yonantu bi ne ko fa halla shaqaqta an batnihi fa alimta maa fiihi aw fa alimta maa fi qalbihi ndax da ngaa xotti li nekk ci biiram ba xam li nekk ci xolam ne baat bii mu tudd
ragal jaasi moo ko tax a tudd wala gëm yàlla yow kay nangu leen ne juum ngeen ndax ba ngeen di ñëw yàlla wàccee na ay gi ci man wane na juum ngeen ma leen di laaj nag laaj ak pour ngeen tontu ma ci biir ni nga ma tontoo nga juumaat ci tontu bu ko defati bu leen ko defati li la war daal mooy ne yow yonantu bi tooñ nañ juum nañ tarxiis nañ jéggalul ñu sa borom ma jéggalul leen yàlla jéggal leen waaye bu loolu amut kat mbugal mu mag dana dal ci seen kaw rey julit ngir ak fa nga tam adduna bi mu yore ci ay gàtt ngeen màng ko ñëw di ko indi fu ngeen ko teg après mu digal leen ñu dem goreel jaam ndax xam nañ kuñ manquil ci société bi kon fokk ñu am kuñ ko remplacer kon nag aaya jàngoog ñu ne ci Ali ibnu Abi Talib la woon boo demee ca Jundub ibnu Abdillahi mu ne sababu nusool bi mooy Usaamatu ibnu Saydin la moom ci boppam moom la yonantu bi délégué woon mu nekk généralu guerre ba mu dem di rey jullit bi tudd baatab laa ilaha illallah mu ne lu tax nga koy rey mu ne damaa baat bi mu wax damaa foone dafa ragal jaasi rek gis mbokkam yi rey tax mu wax loola moo tax kon boo demee ca Jundub dafa wax ne sababu nusool bi Usaamatu ibnu Saydin la boo demee ñii ne sababu nusool bi Miqdaad ibnu Aswad la loolu la Ma'bad abi Ma'bad ibnu Miqdaad ibnu Aswad loolu mu ne qultu li rasulillahi araayta in laqiitu rajulan min alkuffari faqtatalna fa daraba ihda yadaya bi sayfi fa qataahuma summa laasa minni bi shajaratin fa qaala aslamtu lillahi aqtuluhu ya rasulallah baada an qaalaha fa qaala la taqtuluhu maanaam Ma'bad di Miqdaad ibnu Aswad moo ne yow yonantu bi soloma su ma dajee woon nag benn góor ci xéeféer yi xeex ak moom sama benn loxo bi dóor ko ci jaasi mu dagg benn ba mu wéeru ci ak garab ne man jébbalu naa ci yàlla ndax danaa ko continuer rey yonantu bi ne ko amatoo droit di ko rayati ya rasulallah mu ne même moom dafa dagg sama benn loxo bi mu ne ko même bu daggee sa benn loxo bi amoo droit di ko rayati boo ko rayatee rek da ngaa fayu ngir sa bakkan mu ne ko laa taqtulhu fa in qataltahu fa innahu maanaam bu fekkee da nga koo ray rek yaa ngi ko fa min nafsika yaa ngi ko def maanaam sa bakkan kon nag gis nga ko lislaam a ngoog di diiney maandu lislaam a ngoog di diiney teytu lislaam a ngoog di diiney settantal lislaam a ngoog di diiney ndànku waaye nekkul diiney përëx yi nekkul diiney gaawtu nekkul diiney kudul lañ bëtu di settantal di xool fu sori rawatina ku yàlla may nattu la ngay njiit sa gis-gis dafa war a sori waaye njiit lu borom loo xam ne gis-gisam dafa gàtt dafay waral ak yeddaange ci njabootam te duñ ca man dara yàlla nag ne loolu bu mu leen dalati danaa leen ko jéggal ci bii waaye bu amatee rek ma jëflante koog yéen kon sababu nusool baa ngoog boroom xam-xam yu bari dañoo wuutee ci saxaabi yu booba kan la ñii jàpp na ne Aswad ibnu Miqdaad maanaam Miqdaad di Aswad moom la ñii ne Usaamatu ibnu Saydin la ñii tudd ñeneen ci saxaaba yi ne lii ci seen bopp la dal waaye daal yàlla bëgg na koy teetu bëggut ku yàkkamti Ibnu Abbas moom dafa ne génn góor ci Bani Sulaymin moo romb kuréel ci saxaaba yonantu bi di sàmm ay gàttam mu nuyu leen ñu ne nuyuwut ñu daal lu dul ragal jaasi rek gaa yi fekk ko fa ray ko màng gàttam ya yàlla wàccee aay gi ki yonantu bi njëkk ñuy ñib si ba nga ñëwee yonantu bi jàng ko ci seen kanam ñuy jooy mu digal leen ñi dem goreeli jaam te tuub li nga xam ne lu ñaaw li nga xam ne def nañ ko kon gis nga diine lislaam diine teytu la diine lislaam diine ndànku la diine lislaam diine yi def ndànk waaye duhut diine yi përëx yi di def loo xam ne ma nga cee jëlee problème moo tax al islam diinul wuduux loolu la bëgg de kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax
wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'buduni lii la di kon kay ko wax li baleen ko waaye tamit ngeen bàyyi ci xel bu mu leen dalati de bu leen dalatee rek du baax kon fa tabayyanu yàlla bëgg na tabayyun ci lépp te yi si bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax bëggul kuy tuumaal nit ki te tegoo ko fu leer ci jëflante bu rafet ban di tuumaal nit ki te defuloo tabayyun ak tayaqun moo tax mu ne wallaati yaatina alfahishata min nisaikum fastashhidu alayhinna arbaatan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fi lbuyuti hatta yatawafahunna almawtu aw yaj'al allahu lahunna sabila mais ay ji fol nañ ko seeni soxna yi bu ñu dikkee ak njaalo bu leen gaawtu di leen tuumaal ba ta ngeen wutee ñeenti seede yu dul yéen bu ngeen xamee ñeenti seede yu bokk fuñ bàyyee ko ñu seede ne njaalo na su boobaa nag na ngeen leen tëj feeg ba ñuy deexee bu njëkk ba ku mos a njaalo dañ la daan tëj ci néeg rek di la jox lekk nga nekk fa ba dee dootoo génn jaxasoog nit ñi loolu lañ daan tuddee peine de mort bu njëkk ba dañ lay tëj nga nekk peine de mort gannaaw si gi nag yàlla xatti ca ñaar bu fekkee ku sañeexu nga dañ lay rey jam lay doj waaye peine de mort di la tëj ngay lekk feeg nekk fii di yokkaat peine bi rek di yokkaat vraiment yi duñ ko def dañ lay rey rek su fekkee sañewuloo ñu caw la téeméeri yar jàll bi ku tëj la xat tumuranke la génnee la dëkk bi yóbbu la fu sooy kon gis nga ko yàlla ni muy yaree yar la bu ama am solo boo xam ne ku ci bàyyi xel doo juum kon nag gis nga ko doomu aadama dafa foor bakkan dafa foor ku rey bakkan mel nga ni ku tukkal àdduna kaaba gi li muy foor foor bakkan ab doomu aadama du moromam ibnu maajaha moo solo jëlee hadis ba ci abdullahi ibnu omar mu ne man mii maa gis yonent bi muy wër kaaba gi ba mu demee ba tolloog moom ne ko yaa teey sa xet gee neex yaa màgg waaye nag li ngay màgg gëj naa ki yore sama bakkan ne xormaay jullit moo gën a màgg ci yow fa yàlla ak xalalam abdullahi ibnu omar nee na man raaytu rasulallah yatuufu bil kaaba wa yaqulu ma atyabaki wa ma atyaba riixuki ma azamuki wa ma azama xurmatiki walladi nafsu muhammad bi yadihi la xurmatul mumini inda allahi azamu min xurmatiki kon nag maaluhu wa damuhu kon nag nga yëg ne xormaay julit ak xalalam dara tolloohut ak moom kon boo rayee nit mel nga ne ku tukkal maanaam mabbu kaaba gi def ko ay doj moo gën a simple ray bakkanab julit yonentu bi nee na ray bakkanab julit ci lu duhut xaq amul bàkkaar bu ko gën a mag inna qatlal mumini bi xayri xaqin min azami zunubi inda allah muawiya ne maa dégg yonentu bi ne kullu zanbin asallahu an yaxfirahu ila rajulu yamutu kafiran aw rajulu yaqtalu muminan mutahammidan nasaa yi moo génne hadis imam ahmad yonentu bi ne bépp bàkkaar yàlla mën na koo jéggale ba mooy ñaari bàkkaar ki dee ci kéeféer kooku yàlla du ko jégal safara rek ak jullit bu rey moromam jullitam te fekk moo ko tay kooku safara rek bu ko yàlla jéggalul bu ko yàlla fayee ko safara la jëm wa man qatala muminan mutahammidan fa jasaawu waaye nag in juusiya su fekkee fayeef na ko fa jasaawu jahannam dañ fay taawil foofa luñ fa xasafee masdar luñ fa xasafee la in juusiya fa jasaawu jahannam suñ ko fayee koof daal fayam mooy safara waaye bu ko yàlla fayee ko nag mën na koo jéggal ndax inna laa yaxfiru zunuba jamian yaa ibadi lasina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna laa yaxfiru zunuba jamian kon nag in juusiya lañ fay nattalee fi'al yuñ rakkabal door a indi masdar mi yonentu bi di wax gravité gi nekk ci rey bakkan ab julit mu ne yonentooy wax sallallahu alayhi wa sallam mu ne waa asamaan ak waa suuf yëpp buñ bokkaale woon ci rey benn bakkan ab julit ci lu duhut dëgg ñoom ñëpp yàlla bool leen këpp leen safartu du leen faale
law anna ahla samawati wal ardi ishtaraku fi qatli muminin bi xayri xaqin faqad qaala nabiyu law anna ahla samaa'i wal ardi ishtaraku fi dami muminin la akabahumullahu fi naari. Tirmisi yu moo indi hadis boobu moo ko solo mu bokk ci hadisi abi saïd ya bokkaale rek la wax sax da nga koo sotle dóor xet mu boole leen këpp leen safara. waaye am na sax bu gën a yombati bu gën a garaawati dafa ne man aana ala dami mri'in muslimin bi shatri kalimatin. yow da ngaa dimbale nit ki ci genn wàllu kaddu da ngaa romb wàgge ñi koy agressé di ko dóor nga ne na saf de wan ko sa diisaayu loxo de kaddu googu nga wax rek doonte yow yëkkatiloo xet yëkkatiloo yar yàlla dugal la ke safara. bakkan foor na yonent bi ne la sawaalu dunya tukk ak àdduna jël àdduna bi tukkal ko carrément tabax yeeg asamaan seeg suuf si yëpp boo ko këpp moo gën a xoyof ci yàlla rey benn bakkan ab julit. la sawaalu dunya ahwanu ala allah min qatli muminin bi xayri xaqin. ibnu maaja moo solo xadis bi nga xam ne bakkan ab julit foor na bakkan ab julit foor na tukkal àdduna ko gën a yomb. àdduna tabaxam nit la li fi nekk li fi bëri nit a ko fi tabax rek te tabax yi sax àdduna bi tamit li muy rëy rëy nit a ko fi taxane. wallahi bis bu fi nit neexatul rek ñi leem asamaan seeg suuf si ka tey si jililil kitaab. kon nit dafa foor tey nag buñ tolloo ci àdduna boo xam ne rey nit ak rey melentaan la nit ñi xamale. benn mégob cigarette nga rey ci sa moromam jullit benn kaasub café njëkkalante du yem essence ci station asi ndaw su ngeen ni xëccoo nga doxee ca ray ko aw weccat nga doxee ca ray ko xam nga ne def nga lu garaaw loo xam ne bu la yàlla jéggalul sa safara taxaw na te yooyu yëpp lu jër a daw la. kon jullit dafa foor bakkan dafa foor waxoon naa la ko ci ni daa aat yi passé yonent bi waxuma la nit mais bakkanab njanaaw sax da koo xormaaloon bakkanab mala da koo xormaal bakkanab bawkat bi di xaj sax da koo xormaal. ab nit a ngi nii yonentoo ko jàngale lu bon lu sa xel daj def na ko waaye mu mar dem ci teen dugal dàllam génnee ndox naan gis xaj baa ngi mar bay tàllal lox gémmañ ga mu génnee beneen baat jox ko mu naan yàlla dëgg ci jégal ko bàkkaaram dugal ko aljana. waaye mu sax négligé ko ba mu dee ray bakkan ba dugal na jàngkatab alquran di sahabiyatu safara. yonentoo ko wax daqalat imraatun bihratin rabatatha xamee muus ci kër gi muus mi yàqal ko mënut koo jéggal mu xeew ko ci tànk lalam joxut ko mu lekk joxut ko mu naan benn jigéen la woon daana julli daana xoor te gis na yonentu bi mu jël muus ma xeew ko ba muus ma dee yonentu bi ne safara la jëm dafa rey bakkan lum rey bakkanam muus kon ku rey bakkanam nit foo jëm. toog na waxuma la sax bakkan mais lu war a nekk bakkan sax dafa koy xormaal. toog na benn pitax ñëw ci moom yonentu bi bu doon léegi ne takk morso yu xonk ñaxtu ne ko waxal ci say saxaaba samay nen laa yaakaar gëj naa am doom su ma nenee ba war a buuf rek ñëw woon ni ko jël nen ya togg ko waxal ak ñoom. yonentu bi xooleen di leen place sàngam pitax ma fay nen ñëw na ak si ma di ma kalaam néeg yéen bàyyi leen ko nenam ya te nen ya sax doxaguñ doom waaye war naa nekk doom rek mu ne nañ ko baxi noona. noonu mu ñoŋeelee bakkanab pitax ñoŋeelee ko bakkanab muus ñoŋeelee ko bakkanab xaj noonu la ñoŋeelee bakkanab melentaan yi. dafay tere moom yonent bi kuy jël melentaan di ko rey ci lu duhut benn cause. jël melentaan rawatina nga koy lakk ci safara xam nga ci droit. noonu sax la xormaalee bakkanab yéeféer ku dul jullit toog na rek benn koor romb ko mu jug taxaw saxaaba yi ne ko pourtant koor bi xéeféer la di mu ne alay sa nafsan ndax lu bakkan ñu ne ko axa kay mu ne comme nag ñoo bakkan rek bakkan laa xormaal. kon bakkan dafa foor nañ bàyyi rey nit nañ bàyyi toroxal nit nañ bàyyi xawi suturaay nit nañu bàyyi yàq derab nit. xam na koo xam ne boo yàqee deram ray nga ko mënta génn ci ay doomam mënuñoo jàngeeti te ci lu duhut dara fekk duhut ca dëgg. kon l'islam bëggut ni raylu bakkan bu raylu hut bakkan yim setti na mën nañ leen rey sax yu néew la. bakkan bi njaaloo gannaaw bi mu sangee dafa ne nañ ko rey. bakkan bi murtad génn ci diine ji gannaaw ba mu ko gëmee dafa ne nañ ko rey. bakkan bi xas diine mbaa mu xas yonent bi mbaa mu xas malaaka yi mbaa mu saaga yàlla nañ ko rey. demeet yooye tey boo doon lim balaa sa baaraam yi jeex bakkan yi ñu rey lu jeex carrément. yi ci des yëpp
dafa ne wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha qisaasu yëpp bàyyi xel bakkan ngir fooraay kon nag teytu leen bu leen yàkkamti bay rey bakkan bu reyluhu te jubluhu leen ci lu dul pongetam àdduna màng ay gàttam après séddoo ko lu mu leen di jëriñ taq naa xamu leen ne i'lamu annama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fi l amwali wal awlaadi ka masali gaysin ajaba alkuffara nabatuhu suma yahiju fa taraahu musfarran suma yakunu xutaaman wa fi l axirati azabun shadid wa magfiratu min allahi wa ridwanun wa ma alxayaatu dunya illa mataau lgurur suratul hadid aya 20 yàlla ne àdduna du tus du ndab àdduna bii fa mu teguwut ci xel la moo ci jiitu fi nga juddoo commencé màgg ba ngay xelu fa mu teguwut ci xel rek dawal mbegeeg tëb ay kàmboog takk sa ndiggileeg sëpp jalañak yu kenn xamut boo demee ba xelu xamee sa kartan fa mu tegu ci xel ngay bëgg ñu réglementé ko donte règlement yi baaxul football beeg bëre beeg loo wax koo wax mu ne suñ maam yi lañ ko doonnoo boo doon ci sa maam lu baaxul doo ko delloo foo ko teg beneen bi mooy boo nekk sa digg waxambaane baa nga nekk sa digg jànk taarloog noos lu rek sol yére yu rafet tabax kër gu rafet yore oto bu rafet muy wasinatun boo bàyyee ko ca état boobu màgget juróom benn fukki at jëm juróom ñaar fukki at tafaaxur maa la ëpp doom maa la ëpp kër maa la gën a yaatule man sama kër gi doolee ko na 2 mètre mbaa ñett R+4 laa xam kenn R+20 wa tafaaxurum baynakum rek gannaaw si gën a ngeen di xëppalante maa la ëpp ay titre foncier maa la ëpp doom xam naa ñaar fukki bant kii ne xam naa fanweer kii ne xam naa ñeent fukk kii ne xam naa ñetti titre foncier kii ne xam naa ñeenti oto lu muy jëriñ mel ni ab taw boo xam ne gàncax ga dafa taaru ba xéem baykat ya gannaaw si gërë nga gis mu wow kenn xamatul lu muy niru kon nag la nekk fa àllaaxira moo jara sonnee bu leen xëccoo pa nga tam àdduna bam leen di yàqal ëllëg marchandise am àllaaxira ma ku topp jongama yi àdduna yu salte yi ci waxin ñoo xam ne dañuy xaxtandiku dañuy yës reegal dañuy tafli ku ci xëje ku ci toog ba ngoon jot sanguwuloo koo jege xasawal ko nga di ko remplacer jigéen ñi xuuraxay ne yéen nekk aljana duñu teqali ko xet bu neex duñu tafli duñu ñandaku duñu gis reegal duñu gis kësin duñu xam doom waaye su boobaa perte la nga topp nag poñetam jongama yu bon yi ci mbedd mi jaay seen bopp ba loola xeñ la jongama yële perte la nga topp sàngara su bon su xasaw si di yóbbu sa xel di jël di la indil tabarakallahu yàq sa santé yóbbu la ci feebar bu dul jeex ngay kayang yi saaga ku la mën a duma saaga sa baay saaga sa yaay parce que sa jabar ji yëgoo ko kabine sa bopp sal ko cey soo ko remplacé sàngara soo àdduna àllaaxira sa la nga xam ne ku ko naan doom mandi mu yokku sa xel yokku sa lépp laa laxoon fiya wala tasimun rek moom la doon waaye ku topp kër yu xat yi 15/10 yi nga bëgg faa dugal fanweeri nit ñaar fukki nit di ko xëccoo bam yàqal la logement yaxal jaana yële ëllëg nga perte kon wa inna daaral axirata la hiya al xayawaan kooku rek moo jara sonni loo nekk lu loola perte nga kon nag yaa ayyuhal lazina amanu ida darabtum fi sabilillahi fatabayyanu aaya la ju xam solo aaya ji li muy gàtt mi ngi dénk njiit yi ñiy settantal tey teetu di bàyyi xel tey solli seen gis-gis koo xam ne boo juumee ñëpp juum sa juum war naa néew boo daanoo ñëpp daanu say jël war naa néew soo tarxiisee ñëpp tarxiis say tarxiis war naa néew mu nekkoon fatabayyanu waaye timit gannaaw bam ne yaa ayyuhal lazina amanu ida darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta muminan waaye mu ne timit la nga neexoon démb la ca génnee te la ca génnee kàddu la xoon waaye kàddu googu ku ko ca wax génnee ko ca baatab laa ilaha illallah moo leen tax a nekk julli xéeféer ngeen xoon démb wax ko tey ngeen di julli
ngeen dajee seen moromam nit ku ko wax ngeen ne du julli dafa koo wax rek ngir ragal jaasi ba tax ngeen koy rey foo ngeen ko teg. beneen bi mooy tamit poñetam àdduna mu ñàkk solo mii bu la boo ko jëlee di ko xëccoo ba mu yàq la marchandise am àllaaxira ba nga perte tabtaguuna arada alxayaati dunia fa inda llaahi maganimu kasiratun kadalika kuntum min qablu fa manna llaahu alaykum kon fa tabayyanu. kon gis nga aaya ji li muy gàtt-gàtt ay duruus yu bëree bëri la ëmb ay xeewal yu bëree la ëmb ay jàngat yu xóot la ëmb yoo xam ne njiit lu ca jël teg ci sa tànk doo tarxiis ku koy bàyyi xel jiite nit ñi doo juum te xam nga kilifa gu bari lu muy juum musiba la dafay yeblu njabootam ci mbedd mi di leen xeexloo te duñ xam nu ñuy xeexee ndax kenn gënut kilifa gu gën a yées mooy koo xam ne dafay def lu tax ñi xëy njabootam te du ca man dara wax lu tax boo xëyee kuy sa njaboot rus jëf-jëf joo xam ne day tax bu xëyee kuy sam njaboot bu demee ci marché bi du xamante lu muy wax te yaa ko yóbboo yow nag yàlla bu la yàlla nattu nga nekk kilifa gu bon goo xam ne gàcce rayatut la waaye say mbokk lay rey loo mën a def ci lu bon yëgaloo ko sa yaram ku bokk ak yow gàccaam taxaw na waaye yow xamatoo gàcca ndax sa conscience dee na ngir ak mbon ngir ak taxaw lu bon li ngay def mooy nga yàlla ba sa conscience dee fonkoo julli fonkoo woor fonkoo joxe asaka fonkoo feguhu jigéen gu la neex nga xam ak moom contact nekk ab njaalokat nekk koo xam ne sax léeg-léeg da ngay mandi ànd ak sax léeg-léeg nga dem ci mbooloo mandi gëdd ko la mën a toroxal yooyu yëpp bu la yàlla nattoo kilifa gu mel noona doo te teqali ko gàcca xanaa mu dee kooka daal ak deexam dong mooy deexal sa gàcce waaye fekk mu ngi dund doo teqali ko gàcce kon nag yàlla nañu yàlla musal ci kilifa gu mel noona kilifa goo xam ne yàllaa ko nattoo mbon sa mënoo teree mu nekk sa kilifa bu la ko yàlla nattoo musiba ñëwal na la bu nekkul sa kilifa ci sariya nekk sa kilifa ci aada mënoo subbeeku ci ñaar yi ba jeex ca tàkk coono dikkal na la kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax yal na yàlla defal ñu tawfiq yal na yàlla defal ñu taysir te yàlla xiir ñu ci boppam topp ma suba ci waxtu wi ma ñëw ak yow ci ñaar fukkeelu yaa ayyuha ak juróom mu nekk ci tabarakallahu yaa ayyuha alladina amanu kunu qawamina bil qisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabina in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talu aw tu'ridu fa inna la kaana bima ta'maluna xabiran nisaa yi aaya 135 mooy nekk suñ boppam darsu suba ci waxtu wi yàlla nañ ci yàlla yóbbu defal ñu tawfiq defal ñu taysir xiir ñu ci boppam def ñu dëgg julit luñ mën a xam yàlla nañu xam yàlla luñ mën a ñàkk yàlla nañu xam yàlla ci barkeb sayyiduna muhammad wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yàlla yàlla la rabbi la ilaha illa la rabbi la ilaha yàlla yàlla rabbi la ilaha